bismillaahi rahmaani rahiim wa sallallaahu taala ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman aduna ndax day bëgg a jeex am gaañu baax ñeey bëgg a jeex am mbër yu ndaw yeey bëgg a seex moo gaay xam na ka pexe ka xam le woon tarbiya ak ka xamoon tarbiya moo buñ demee ba surgiya ku leen di wax na ka pexe ka woote woon ci àdduna ba ñépp wuy fi fàdduna nen jéema dëddu àdduna te jéema wuy ji mooy pexe Seex Bamba dem ci wam sasil Seex Ibra dem ci tam sasil nun ñii fi des ku nuy defe yoonu murid na ka pexe